sëñ Cheikh Ridial dañuy ànd ak yow ci li nga xam ni yaakaar naa ni ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel ci émission bi ak taxawaayu Serigne Aïdara mu karram moom Serigne Dame Faty ñu egsi ak yow rek ci daara ji nga xam ne ku dem Kër Massar wala Ngumba ak fu mu mën doom ci bari yoo xam ne fasantikoo ci gis sëriñ bi ni mu fay tàggate ndaw yi waaye xiirtal leen sëriñ bi waaye xiirtal leen seen borom kon lan nga ñuy indil ci yarub sëriñ bi ak tarbiya sëñ bi. waaw joorin waaw anna shababa qad inxarafu inxiraafan shadidan walakin yaxtaajuuna ila man yuradduhum ila alhuda wal istiqaama jamono ji ñu toll tembe day mel ni day jamono joo xamante ni ndaw ñi moom dañoo sànk lool te ñàkk ay repère sëriñ bi itam ci ak mbaaxam ak xam itam doona la ko maamam yi bàyyiloon looloo waraloon ak yitteem yëpp mooy ndaw ñi yitteem yëpp mooy doomu aadama ngir lii dëgg risaala gi nga xamante ni moom la doon ko ci yeneen bi maa ngi koy wax léegi ci salaatu bi ma doon jàng muy qaidul arwaax waaw ndoona loolu moom la Sëriñ Tuubaa nekkee woon muy yar mag ñi ci tarbiya yar mag ñi ci tazkiya ba yeggale leen ci seen borom waaw mu mel ni nag dañoo toll ci jamono joo xamante ni boo xoolee ñun ñi nga xamante ni ñu ngi àddu tey ay kaddu nga xamante ni nii daanaka ndakaaru lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ màggee ba toll nii nu toll Sëñ Aïdara Mbàkke moo nu dimbali teg ñu ci yoon fekkoon ñu nekk ci yoon woo xamante ni nii yoon wu jubadi la yoon woo xamante ni nii yoonu sànkute la yoon woo xamante ni nii yoonu alkute la mu jëlee ñu ci yoon woowu sóob ñu ci yoonu yàlla mi yoon wi nga xamante ni naka jekk du lu bees ndax Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañ yaakaar ci lii la woote muy tarbiya tazkiya ak tarqiya mu mel ni bi sëriñ bi di woote mag ñi ko wiisu woon xaaj bi yëpp jàngoon nañ ba ñii doon ay aalim ñii doon ay abit jàng xeeti xam-xam yëpp fiq arud bayaan bi ñëw ci sëriñ bi mu mel ni sëriñ bi daa mel ne lu tas daara daal di taxawalaat daara waaw muy daaray tarbiya waaw yeggale nit ki ci boroom ndax sëriñ bi dana minallaahi ilallah ay nal muridullah ci yàlla la jóge ci yàlla la jëm ana ñu nam ma jëm ci seen borom waaw kon mu mel ni jamono ji ñu tel tembe day mel ni ndaw ñi ci ëpp dañoo gëlëm réer te xamuñu ku leen war a gindi sëriñ bi nag loolu rek moo doonoon yitteem ñëw ndakaaru daal dem ci filaawo yi di xool ñi nga xamante ni nii dañuy naan sàngara ak di agressé waaw nga xam ne amuñu benn yitte lu dul nangu alali jàmbur yi ñooñee am janaabatul xalb mu fexe ba récupérer leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim nga xamante ni loolu la ñuy doy ab sëriñ ndax sëriñ moom buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni da lay jëlee ci yoonu dëngte jëm ak yow ci yoonu yàlla waaw muy fekk nga amoon janaabatul xalb mu fexe ba laabal sa xol laabal say bakkan ndax nit ki daa am ay connecteurs yi nekk ci moom connecteurs yooyu nekk ci moom ngir mu mën koo jariñoo mbaa mu mën koo détecter ba mën a connecté diggam ak boroomam foo mu am cheikhul murabbi bu mat cheikhul murabbi bu ko dimbali ci ay bakkanam muy ñetti bakkan yooyu nga xamante ni mooy gàllankoor nit bi di barabu seytaan muy lawaama amaara bi suu ak mulhima faw cheikhul murabbi dimbali la tàggat bakkan yooyu ba sa guru am kàttanuk mën a jokkook sa borom subhaanahu wa taala mu mel ni sëriñ bi foofu la jaareek ñun te yaakaar naa ne ñun ñuy àddu suñuy kàddu ku ñu xool tey da ngay njort ne Tuubaa gi lañ yaroo wala fii lañ jàngee daara wala daaru lañ yaroo wala fa lañ jàngee daara waaye ndakaaru njaay gee lañ yaroo sëriñ bi ñu dimbali jaare lañu ci yoonu tarbiya te yoonu tarbiya nag moom du fi jug ilal abat waaw ndax wiraasu boobu moom la yonent bi yoroon daan ci tarbiya saxaaba yi te it Sëriñ Tuubaa moom la jaaroon ak mag ñi maa ngi koy wax léegi muy lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu waaw mu mel ni sunna soosu mooy fexe ba xamal nit ñi seen borom
fexe ba yeggale nit ñi ci seen borom fexe ba nit ñi sey ci seen borom muy jaaral nit ki ci ilmul yaqin jaaral nit ki ci aynul yaqin jaaral nit ki ci xaqul yaqin ba mu mën a sey ci boromam soobu ci dëgg-dëgg yaqinul yaqin sëriñ bi nag foofu la jaar ak ñun yor mouvement bu ñu naan mouvement pour la récupération des jeunes en déperdition vers la voie du salut. jërëjëf sëñ Cheikh Ridial xam naa bala ñu ñëw ci sëñ Soos rek ni nga ko waxee rek ci tër bi nga xam ni façon bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy tër bi sëñ bi daan wax ni defar ak taqoo waaye ñu gis ni sëñ bi it defar gi mu leen di defar dafa taqoo ak yéen yaakaar naa ku ñëw Kër Massar daanaka boo dikkee da ngay fekk sëñ bi ab jataayam ak dongo yi ni mu leen waxee wax dëgg yàlla ku fa demee xam ni ñii dëgg-dëgg sëñ bi sóob na leen ci sun borom waaye gis na ni sëñ bi ni leen xiirtale ci sun borom ba baatub laa ilaaha illallah sax dañuy gis ni maanaam da ngeen koy dund ba di ko sikkar waaw mu mel ni daanaka laa ilaaha illallah li ajliha unzilati rusulul kutub ci dayob baat boobu moo tax yàlla yónni yonent yëpp moo tax itam mu bindi téere yi waaw boo xoolee yàlla ci alquran dana inna fatahnaa laka fathan mubinan li yaxfirallahu laka ma taqaddama min zanbik wa ma ta'akhkhara waaw te boo xoolee loolee lépp daa mel ni ay digee yu yàlla doon dig yonent bi la rek naan ko dinañ la ubbi gu bir te buñ la ubbee dinañ la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te ku ne xam na ne yonent bi moom maasum la du ko yàlla topp bàkkaar ci mulku bi ñu ne waaw waaye xëy na bàkkaar boobu yàlla di wax bàkkaaru azaliya la waaw te itam mu mel ni bi yàlla ñëwaatee ci saar we muy faalam annahu laa ilaaha illallah lam ci teg mooy wastaxfir li zanbik mooy xamal laa ilaaha illallah ak sakara ba bu ko defee ñu jéggal la yemul ci jéggal ko waaye wala lil mu'miniina wal mu'minaat la ci teg waaw mu mel ni baat boobu ci la ñu sëriñ mi tarbiya ba daanaka bind na ci faydu ab bëbb boo xamante ni daanaka ci la ñuy mandee waaw mi ngi wax ci faydu bi sax naan li kulli xarfin baab wa li kulli baabin asraar waaw mu mel ni laa ilaaha illallah boo xoolee daanaka jëmmi doomu aadama moom laa ilaaha illallah lañ ko mooñee te nit ki moom la yàlla wax rek nit ki moom munta jaamu boroomam te xamul yàlla ndax yàlla dana aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni te nit ki munta xam boroomam te amul sulam waaw muy qaid boo xamante nii moo koy teg ci yoon gindi ko ba mën koo maraleeg boroomam ndax yonent bi dana woon saxaaba yi maanaam jihaad ju ndaw ji jeex na waaw saxaaba yi xaw a jaaxle lool na ko yaa rasulullah loolu moom kéemaan la di jihaad ju ndaw ji bu jeexee jihaad ju mag ji mooy ban jihaad mu ne leen akbaru jihaad yi jihaadu nafsi te jihaad yooyu day mel ni saxaaba yi dañ ci daan ànd ak ay généraux yu jiite guerre yi bu ne leen génn leen fitti yi ñu génn fitti yi bu ne leen génn leen jaasi yi ñu génn jaasi yi bu ne leen reculer leen ñu reculer sagam jihaad jooju mooy jihaad ju ndaw ji te dañ ci doon yitteewoo koo xamante ni mooy qawaid bi jiite guerre bi asama ak jihaad ji nga xamante nii mooy jihaadu nafsi kon képp koo xamante ni nii ngir nga yegg ci sa borom faw nga am cheikhul murabbi cheikhul murabbi boo xamante ni cheikhul murshid lay doon waaw cheikh boo xamante ni day kaamil nga xamante ni la sëriñ bi wax ne wa man tawaasala bi waasilin wasal wa man tawaasala bi aksihi in fasal waaw ku jokk ci ku yegg di nga yegg waaye ku jokk ci ku yeggul moom munoo yegg waaw te sëriñ bi fii la jaar ak ñun waaw jox ñu laa ilaha illallah ñu di ko dund te loolee sëriñ Tuubaa dameen ci la daan tarbiye mag ñi ndax mi ngi wax ne ama dawaamu zikru foofu akbaru min kulli ma kaanal muridu yuksiru waaw li war a ëpp ci làmminu murid bi ci li muy tudd mooy muy tudd yàlla fu mu mën a toll fu mu toll rek dafa war am connexion diggam ak boroomam léegi aarif yi nga xamante ni yàlla gindi leen seen digganteeg seen borom looloo tax ñu xam dégg-dégg julli waaw ndax boo xoolee alxuraan ñu ngi naan la fa waylul lil musallin moom julli googu yàlla mi ngi koy wax ñi nga xamante nii dañoo sóobu ci yoonu yàlla wala ñu doon ay jullit yoo xamante nii wax nañ baati seede yi waaye amuñu ixlaas dëgguwul ci ñoom waaw boo xoolee ñu ngi naan la isa jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqin la kaasibin waaw boobee wax nañ baati seede yi waaye loolee dëgguwut ci ñoom te pourtant lépp lu ab julli di def xëy na ñi ngi koy def ñi ngi dem ci xare yi ñi ngi julli juróom ni ñu koy waxee saay ratan
waaye est-ce que julli googu du jullig maanaa kese est-ce que du jullig maanaa ndax nit ki ngir mu xam dëgg julli foofu nga am cheikhul murabbi bu mat cheikhul murabbi bu la tàqaleeg say janaabatul xal bi ndax boo xoolee alquran mi ngi naan la kalla baraana ala qulubi ma kaanu yaksibun kalla innahum yawma izin la mahjubun ne la ma kaanu yaksibun doomu aadama li muy def baraan ala qulubihim mooy waral xolam yi di am gàkk-gàkk te xol bu amee gàkk-gàkk rek xol ba day daal di am xijaab bu amee xijaab looloy waral nit ki maanaam mën a xool te du gis looloo waral nit ki mën a yor ay nopp te du dégg loolooy waral mu yor xol te du yëg te boo xoolee loolee lépp boo xoolee bàyyi ma bi da nga koy fekk ci moom nga xam ni su ma déggee nga xam ne am na ñoo xam ni fi loolu bi ñu ñëw sëñ bi comme loolu nekkoon na ci ñoom mooy xol boo xam ni ay gàkk-gàkk waaye léegi sëñ bi maral na suñu borom ba xol boobu moom yaakaar naa ni connexion am na ko digganteem ak borom waaw ndax maanaam nu sëriñ bi dimbalee dem nañ ba maanaam laa ilaaha illallah ji nga xamante ni moom nga wax léegi xam nga daa am ñetti pàcc daa am xisru am lubbi waaw te bëriwaa na ñu bëri ñoo xamante ni ci xisru gi rek la ñu am muy xott wi am na kemb am diw am ràkkal waaw léegi sëriñ bi moom dañoo dimbali ci laa ilaaha illallah bañ mànd ci waaw bañ mànd ci xam itam len lu ci ne lan mooy secret ba waaw ndax léegi yaa ngi ni am na kemb am diw am ràkkal ndax léegi ñuy dégg kemb bi ak diw ak ràkkal nan nga leen di leer rek kemb bi ak diw bi ak ràkkal waaw xam nga maanaam mooy li ma wax sànq xam nga am na ci lool ilmul yaqin la am na ci loo xamante ni aynul yaqin la am na ci loo xamante ni xàqul yaqin la waaw fa awxa ila abdi ma awxa am na ci loo xamante nii nag moom yàlla moo la ciy dimbali ndax ki nga xamante ni sóob nañ ko ci yoonu yàlla maanaam ba gindi ko ci yoonu yàlla wala ñu tàqali ko janaabatul xal boobu loolee sëriñ bi la koy defal moom du ndox lay jël di ko ragg ndax nit ki saa su ne mu am sobe ci yaramam jël ndox ragg waaye est-ce que ndox moom muy raggee yaram bi ak sobe yi tax na sobe bi dañ ci jëm am na lu des ci biir waaw kon ndox moom taxut nit set lii tax nit set moom waaw seexul murabbi bi moo fay jaar ak yow rek fexe ba janaabatul xal bu jooju mu dindi ko ci yow bu ko defee li alxuraan naan la taqrabu salaata wa antum sukaara bu leen jege julli te fekk ngeen màndi xam nga alxuraan waxul sàngara foofu waxul yàmbaay itam waaye gan màndi te la wax ndax léeg-léeg nga gis kuy julli ba noppi te xol bi maanaam ak xel mi àddunay kese ci ne ma ngay lijjanti dépense ma ngay lijjanti bu noppee nan lay def ak cere ji ak doom yi waaw ma ngay lijjanti itam nan lay def ba am gasoil ci oto beeg yu ni mel xam nga loolu moom daanaka moom kooku màndi na ci maanaam àdduna bi ñu ne waaw kooku est-ce que bu kàbbaree di julli dina am connexion ak diggam ak borom waaw léegi nag maanaam cheikhul murabbi day fexe nag ba doo màndi ci yooyee waaye mu fexe ba nga màndi ci laa ilaha illallah ji nga xamante ni moom la yàlla waxoon yonent bi ne ko faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik jërëjëf sëñ Cheikh Ridial ñu ñëwaat ci yow sëñ Socé xam naa ba di ñëw ci bisu Busra bi dafa mel ni dégg nga rek fi nu sëñ Cheikh Ridial laay njaay andile muy ci sëriñ bi ak ni sëñ bi tarbiya ak ni mu leen di màndale ci suñu borom te dafa mel ni kuy ziar am na lu tax ngay ziar waaye kuy sant it am na lu tax nga sant ñu gis ni sëriñ bi dafa yëmu rek ci tarbiya leen bàyyi leen ngeen dem mbaax na bu yàggu rek ci jamono julli tabaski gi ñëw naa fi yaakaar naa ziar boobu ngeen doon def ci gannaaw fani tabaski ñi doon jébale xar yi man maa nga fa woon gis naa ñu bari di wax ni bu ñu dikkee dañuy wax ni sëriñ bi lim nu defal maanaam di wax ni sëñ Aydara lim leen defal am na ñoo xam dañuy wax ni bu leen sëñ bi defaree ba noppi sax daf leen du bàyyi day fexe ba nu am métier am na ci ñoo xam sëñ bi mooy taal otaam fab di leen wëral métier nga xam ni kon sëñ bi yëmul rek ci defar nit ki rek bàyyi la ak sa bopp daf la ko day toppaat kon yaakaar naa loolu yërmande jooju nga xam ni moom la sëñ bi am ci jaam ñi ba tax jaam ñi jox ko seen bopp lan nga ni dikkal ci yërmande sëñ bi alhamdulilah joriñ ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax daanaka li fi Cheikh Ridial la leeral rek daanaka tënk na lépp ndax sëriñ bi taxawaayu sëriñ Tuubaa képp la yor ndax sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon suñu borom subhaanahu wa taala ci njabootam gi mu am ñooñ dañuy taxaw mission bi nga xam ne moo taxoon jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wéy di ko wéyale dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabil Mustafa tajtahidu wa hab lana dhurriyatan tudimu al amala saliha
yaa qadim kon nag sëriñ bi taxawaayu mu jaddi boobu Sëriñ Tuubaa taxawoon taxawaay boobu képp la taxaw te xam nga ni Sëriñ Tuubaa moom képp kuy wax yërmande mënoo am yërmande ba dabu yërmande Sëriñ Tuubaa yarham jami ala wara ci moom ko si nga ko déggee rahmatu la dunya boobu nag Sëriñ Tuubaa yoroon ñun amuñu benn sikki sàkk ni Seydina Mukarram Seydina Aliou Haydara Mbacke moom la yor loolu moo waral nga gis ni nga ko waxee léegi ndax nit ki bu fekkee dafa ñëw ay taq-taq moo ko indi taq-taq yooyu nag boo ko raxasee ba noppi xamal ko boroomam xam ko nan lay fexee ba tegwaat ci saatal mustaqim war nga ko dimbali ba fexe mu jàpp ci loo xam ne da ciy sàmm ngorom ndax fi mu toll nii buñ la defalee ba noppi tamit te nekkoo ci loo xam ne day sàmm sa ngor lu mu yàgg-yàgg day mel lañ defoon ci yow mun nañ xëy bis ñu ñàkkaat ko sëy mi nag loolu la ciy bañ moo tax bu la defaree ba mu xam ne kii kat fii li yàlla bëgg ci moom mi ngi ci teg tànkam bu ko defee nag boobaa mu jaarale foo xamante ni utal la métier bu fekkee ni ku toll ci ut métier nga fekkee ku toll ci jàngi métier mu nga jàngi métier te loolu li koy firndeel mooy waxuma la sax mu pare ci yow waaye sëriñ bi bu lay tarbiya nga toll ci njàng da lay wax ni nit ki war nga mën a xam yàlla xamen gu wér te teew sa diggante li la war sa àdduna nga wattal ko ba mat sëkk te loolu boo xoolee ci bis bi nga xam ne moom lañ génn rek am na ci ñoo xamante ni dañ leen doon présenté sëriñ bi ñu am ay diplôme yi gën a mag ca université yi ñuy jàngee teewul dañoo xam seen borom teewul sëñ bi fi muy jaare fi Sëñ Tuubaa daan jaaree la góor yàlla yi fare leen jaaree nga xam ne sëriñ bi dafa am ñaari taxawaay yu mu taxaw mooy spirituel ak temporel spirituel mooy fexe ba sa diggante ak sa borom dara du ci manqué temporel bi nag mooy fexe ba diggante àdduna bi tamit kenn du la ci jàmm ndax dafa wax ni as góor soo bëggee sàmm ngor da ngay góor ci dara kon xam yàlla gi ngay xam yàlla ak gi nga koy jàmm tam waru laa tere nga jàpp ci loo xamante mën naa dima nga sàmm sa ngor ndax loolu mooy tax li sëñ bi bëgg ci yow mu mën a nekk te loolu exemple di bëri ndax am na ci ñoo xam ne sëriñ bi tarbiyee na leen bu ñu ñëw ci sëriñ bi melokaan bi ñu indi woon bu jéegi doy la waaye sëriñ bi tarbiyee na leen ba fi mu toll nii sëriñ bi moo jël alalam paasal leen jox la ñu dem tukki ci réewu tubaab bi di daan seen doole di dimbali seen waajur ba noppi di jaamu yàlla te moom da li ci gën a neex nag mooy moom da lay wax ni bul ma defal dara loo am na nga bokk ak say waajur te xam nga ne loolu jafe na ci jamono nekk tool nii loolu nag li ko waral mooy yërmande gi nga xam ne moom la sëriñ bi ëmbal jaam yàlla yi képp moo ko waral mooy li ma wax ni loolu la doonoo ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu yërmande boobu nga xam ni dina la xamal sa borom xamin gu wér waaye itam li la war sa àdduna yi tamit dara du ci màggee kon daal mel ni loolu daal tey jàpp nañ tamit cheikhul murabbi bu mat sëkk ku xam ne kaamil nga waroo manqué le dara lépp lu nit ki séntu ci yow tey li ci gën a daal mooy sëñ bi loo indi ci moom ci mbiru àdduna mu xam na ko ba mu jeex tàkk loo indi ci moom ci wàllu yàlla xam na ko ba mu jeex tàkk kon kooku ne yàpp naa bu fekkee ni jamono bi nit ñi dañoo nekk ci sànku ne nekk ci réer ku mel noonu dong moo leen mën a dimbali ngir ñu mën a dëgmal seen borom di ko jaamu boo xamante ni dañ koy xam ndax sëriñ bi des fois di wax ni ku jébbal li mu leen di wax mooy fii kat dañ fiy diglee jaamu yàlla waaye dañ fiy dégg jaamu yàlla ju ñu xam ndax yàlla tamit boo ko jaam faaw nga xam ko ginnaaw jaamu yàlla bi tamit ndax am na ñooñ fi ñu toll nii mën nañoo nekk ci jaamu yàlla yi ba fanaaw dem ba seen yittee àdduna sax niñ ci war a doxee duñ ci dox sëriñ bi nag loolu do boo fanaawee da lay dellu siwaat dafa xam ne sëñ bi daal ku nite daal la bëgg waaw ku nite la bëgg ak nite yàlla sax ak nite la bëgg laqad xalaqna insaan fi ahsani taqwiim xam nga nit moom mën ngaa parfait xam nga gars yi dañ naan parfait waaye nit ki mën ngaa parfait bi ginnaaw bi nga mottali ko sa borom nit ki mën ngaa mat ci ginnaaw bi nga mottali ko sa borom mat nag mooy xam li yàlla bëgg nga nekk ca waaye li yàlla bañ nga wattandiku ko ba noppi xam say responsabilité mais moom masuliye yi nga xamante da nga ko am ci àdduna bi leen lu si nekk nga dox ci war doxee ndax sëñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni wa'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abada wa'mal li axirataka ka annaka tamutu gada kon nit ki da ngay jaamu yàlla ba jàpp ni tey jii boo nooyee beneen nooy du balaa muy wàcc dee fekk la fa waaye tamit sa àdduna nga defar ko ba mu jag sëñ bi nag loolu lay fexe ba nga am équilibre boobu xam yàlla xamen gu wér waaye sa diggante àdduna yi tamit li la ci war ci ay responsabilité nga matale ko ba mat sëkk xam naa beneen laaj bi ci des ñu gis ni comme ni nga ko waxee rek keroog ñun ñëw nañ fa waaye gis nañ ñi nga xam ni xañ na ci daara yu kaw yi ñu gis ni diplôme yi nu am ci nga xam ne tey ku ci bëggoon liggéey rek ci genre si man damay jàpp ne sax seen bis yooyu sax maanaam état bi sax war na ñëw ji sax di ko fekki ndax dafa am rôle bu am solo boo xam ni sëriñ si ku ci mel sëriñ Aydara mi ngi koy def ci jaam ñi te dafa mel ni ñoom yar bi
ñoom liñ man ci yar bi maanaam ci yéen wala ci waa Ndakaar yi dafa mel ni nit àdduna yi sax fi loolu nii àgguñu foofu kon ñoom dañ leen ameel sax njukkal ak cant waaw ñu gis ni fu ci mel ni tey Kër Massar ñun dem nañ fa ñu gis ni sëñ bi yor na fa daara waaye tey gis nañ ni tey boo demee daara ja fa sëriñ ba defal dongo yi mën na ni sax moo gën a rafet ab dëkkuwaayam dafa leen fu kawe ci it seen lépp fa la leen di fekk nga ñu gis ni keroog bi ñu ñëwee gis nañ ni diplôme yi xam ni ñi jàng ci école yu sori yi am nañ ko waaye la ci toppaat gis nañ fi ñoo xam ne dañoo wàcc alxuraan gis ñoo xam ni dañoo mokkal gis ñoo xam dañoo bind ci lépp foofee la génne ci daara ji lépp ci produit daara ji la sëriñ bi wax nañu sax lu jiitu muy bëgg muy samp barab bu mu dëkk barabu jàngale moo ko taxoon jóg maam samp daara ba noppi doo ko samp foo xamante ni dafay dalloo ci niñ ko mën a waxee boo demee foofu Kër Massar fi mu nekk mook daara ji ñoo takk ko jàkka jàng fa te lenn dong lañ fa nekk di def nag mooy fexe ba tàggat ndaw ñi ci jaamu yàlla nag li ci jiitu mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne ab ndaw moom li njëkk ci moom mooy nga fexe koo xam lan mooy ak njub te ak njub nit mënu ko am lu dul dafa jàng alquran ginnaaw bi mu jàng alquran nga xamal ko diineem ginnaaw bi nga ko xamal diine nga tarbiyee ko ginnaaw bi nga ko tabe nga tar ko àggal ko ci borom subhanahu wa taala loolu yëpp nag boo demee Kër Massar fi mu toll nag fay fekk liggéey yëpp da ngay fekk daara alquran ci kër sëriñ bi fekk fa jàkka joo xam saa buñ noddee ndongo yi nga xam ne ñooy jàng ci daara sax ñoo fay nodd ji maanaam weeru koor boo fa demee tamit dañ koy naafila kaamil alquran ba weeru koor bi jeex chaque jour te ndongo yi nekk ci daara ji ñoo koy def nga xam ne loolu liggéey la boo xam ne sëriñ bi mi ngi koy am te di nga wax sànq tey loolu amul dara loo xamante état bi mu ngi ci dugal loxoom lépp sëriñ bi moo koy defal boppam moo yor dunu ndongo yi moo yor colinu ndongo yi moo yor léppi ndongo yi boo demee fee Kër Massar ay doomi jaamu ñoo ëpp ci kër sëriñ bi waaw ñoo xamante ni maanaam mun nga wax ni jamono bi da leen a beddi jamono bi da leen sànni ñoo ñeele sëñ bi di for da leen defar waaw nga xamante fi mu toll nii même buñ ko tuumaalee dara sax doomi jaamu yooyu moo tax ñu tuumaal sëriñ bi nga xam ne itam yëpp mooy fexe ba nit ñi li yàlla bëgg ci ñoom mu am ko te li yàlla bëgg ci mooy nit ñi ñëpp sëriñ bi nag day xool ñi nga xamante ni waxuma la sax am nga Cheikh Rijal la wax na ko léegi waaye sëriñ bi ñu ko gën a yittee sax du ñuy xas bu defar ba noppi wala ñi nga xam ne ñu ngi teg ci yoon waaye ñi nga xamante ni li ñuy def yàlla gërëmu ko bi maanaam ñu ngi sàcc ñoo ngi agressé ñoo ngi jaay yamba ñoo ngi yàq am na si ñu bëree bëri ñoo xamante ni sëriñ bi moo leen defar ba tey ji seexal leen ñu nekk ci yeneen barab bay teg nit ñi ci siraatal mustaqim kon loolu mooy liggéey sëriñ bi Dakar gi nga xam ne fa lañ nekk ak mboolem sax foo xam ne sëriñ bi jaar na fa ndax dañoo wax Dakar kase waaye Ngumba Ngeewul mi ngi fi Ngumba Ngeewul waaw Ngumba Ngeewul Géejawaay Kër Massar Thiès ak mboolem foo xamante rek moom sëriñ bi tey ni mu koy waxee liggéeyam yemul ci foofu képp rek waaye fépp foo xamante ni kaddu yàlla gi war na fa àgg sëriñ bi am na yéene àggale ko fa incha allahu rabbi jërëjëf sëñ Socé xam naa nañ di siwaat ci yow sëñ Cheikh Rijal xam naa beneen laaj bi rek ñu gis ni même taxawaay bi nga xam ni maanaam mbokki sunu mbokki góor yi yaakaar naa sax ku dem Dakar ba gis soxna yi da ngay xam sax ñii taxawaayu góor yàlla la soxna yi taxaw ndax gis nañ ni sëñ bi ni mu màndale góor ñi ci suñu borom noonu la jigéen ñi mel ci suñu borom. sëriñ bi ni muy tarbiya góor yàlla yi ci yàlla. jox leen tëru yàlla jës bu leen ci yàlla noonu lay tarbiya soxna yi fi mu ne soxna yi am na ci ñoo xam ne ay kuréel lañ yor. di tarbiya ay tut tànk ñoom itam di leen marale ak seen borom ndax daawa bi yàlla la ndax yonent bi dana woon jottali leen donte benn aaya la waaw yaa allaziina aamanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum wuy ji leen ci woote bi yàlla ba buñ leen woowee ci lu leen di dundal te ab jaam lenn rek moo koy dundal waaw mooy kàddug yàlla gi mooy ni ma wax léegi xam nga laa ilaaha illallaah moom lépp lu yëngu lu ne laa ilaaha illallaah moo ko yëngal waaw moo waral sëriñ bi na xayru taami li muridi saaliki dawam zikri zid jalaalil maaliki bu xayru taam duggee rek xayru sharaab day dugg ndax fu lekk amee rek naan am na fa waaw kon bu sëriñ bi ne dëgg ñam ci murid bi soobu mooy laa ilaaha illallaah loolu moo lay wan ne laa ilaaha illallaah mooy dund gi te laa ilaaha illallaah moom ku ci gindeekut day mel ne sag dund moom neen la waaw moo taxoon yàlla ne yonent bi fa alam xamal te laa ilaaha illallaah ku ci xas ak gindeeku maanaam da ngay daal di mën a gindeeku ci mboole seen li la wër ndax da lay dimbali nga am tawxiid dëgg tawxiid waaw ndax mooy xaqiqa mooy ixsaan nga ixsaan gi nga xamante ni daane ko ñi ko nangu bëriwut
waaw te sëriñ bi moom ci matuk tarbiyam ci ñetti tànk yëpp lañu sóob nag waaw muy islaam iman ak ihsaan boobu nga xamante ni mooy jàngale tasawuf waaw te dëgg-dëgg mbiri noonu la wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin waaw te yàlla moom képp koo xamante ni wuutu nga ko ci jaam ñi rek dangaa war a yor yërmande ji ndax risaala gi daa war a feeñ imaama gi daa war a feeñ xilaafa gi daa war a feeñ waaw te boo matee rek képp koo yar ci yoonu yàlla day mat ku bu waxee ñu naw ko bu jëfee ñu naw ko te képp koo xamante ni mi ngi woote woo xam yàlla mbaa yegg ci yàlla te saa bu waxee ñu attana jël ay yar caw ko kookee la muy woote woo maanaa la ci moom waaye du taaruf ci moom te maarifatu billahi day meññeef moo xamante ni maanaam dañ la ciy ji tàggat la ci ba keroog ngay dajeeg meññeef moo xamante ni dootul dund gi dootul jeex ba abat ndax maanaam jiw boo ko jiyee lam lay jural mooy garab garab gi itam lam mën a jur bëri na mën nga cee am ay branche yi mënees na cee faju ndax allahumma yaa xaaliqu wa yaa man jaalta lil xamari nuura wa shamsa siraja wa shaqaqtal arda shaqa anbit fi xulubina anwaara maarifatika wa anwaara jalaalika wa jamaalika mu mel ni yàlla mi nga xamante ni moo bind moo jël weer wi ñu naan xamar def ci moom leer weer woowu ñu bu génnee daanaka ci guddi wax set da ngay gis ne day leer nañ waaw te itam noonu la jëlee liñ naan jant génne ci moom leer weer génne ci moom ay leer waaw muy tasaare leer gi ci charq ak ci xarbu noonu itam la jëlee suuf génn ci gàncax ñu di ci dund ba noppi itam di ci faju noonu itam la cheikhul murabbi di jëlee nit tarbiya ko ba fenqal ci moom jant maarifatu billahi te jant moom fu mu feeñ fu ne rek lëndëm tuxu fa waaw kon nag loolee moom leer la goo xamante ni ko yàlla waxee rek yahdillahu li nurihi man yasha te leeram googu képp koo xamante ni yàlla gindiwu la ci mënoo cee gindi kenn moo tax nag noonu la nu sëriñ bi def te ni mu def góor yàlla yi noonu la def soxna yi waaw ci lu amul sikk amul wóoru waaw xam naa ñu jël mbokk moomu mbokk salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Xaadim Mbàkke sëñ Mamadan waaw ñuy ziar baax Mbàkke Balla ñoo ngi leen di ziar bu baax nu ngeen defee tey sant yàlla baax Mbàkke Balla ñoo ngi leen di ziar bu baax ñu ngi lay delloo si ziar Mbàkke alhamdulilah jàmm rek ñoo ngi doon teewlu waxtaan wi ñoo ngi nuyoo bu baax tey ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi kilifa gi di Serigne Bassirou Mbacke moom ci borom Darou Mouhty di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér noonu lañ koy ñaanale bu baax mboolem njabootu borom Darou Mouhty gi yëpp di ko ñaanal Serigne Khalidou Mbacke di beral am nuyoo ziar nag jàmbaar yi borom Darou Mouhty ji nga xam ni moom ngeen waxtaanee muy sëñ Aline Aïdara Mbacke moom si Ahmad Dame Fati moom borom Darou Mouhty ñu bëgg na dugg ci émission bi rek di rafetlu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci barab bi di Cheikh Ridial ak Sëñ Soselo di ay ndaw di borom xam-xam waxtaan wi lépp tegu ci xam-xam rafet lool liñ ci wax lépp nag mën nañ koo doyloo waaw waaye sëriñ bi ñuy waxtaane dafay géej nag loo ci tànk rek la ca des mooy li ëpp te jëmm ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy Sëñ Aliou Aïdara Mbacke dafay koo xam ni day modèle di royukaay boo xam ni jamono war nañ koo xam ndax dafay koo xam ni njariñ la loo xam ne àndut ak lor dafay koo xam ni dafa yor xaqiqab Sëriñ Tuuba mooy secret bi nga xam ni moom la sëriñ bi yoroon te loolu di njariñ loo xam ni àndut ak benn lor te mooy fexe ba jaam bi nekk jaam boo xam ni day dund ci suuf si ni sunu borom bëgg ab jaam nekk ko ci suuf mu nekk ko mission boobu nag la Sëñ Aliou Aïdara Mbacke yor mooy koo xam ni dafay jël nit ci lëndëm indi ko ci leer muy koo xam ni yërmaande yi képp la muy koo xam ni tamit dafay koo xam ni ku tabe la ci darajaam di ku tabe ci xam-xamam di koo xam ni tamit ku tabe ci alalam di koo xam ni amul fenn foo xam ne rek manes nga faa taxaw ba ni nii la bu sëriñ bi defal nangam waaye ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom at yu yaatu mën nañ seede ci moom ci taxawaay boo xam ne da koy am ci jaam ñi waaye ci yaatal boo xam ne da koy yaatal ci leeru yàlla gi muy koo xam ne nag li sëriñ Tuubaa wax
ni dafay ñaan yàlla jox ko ay sët yoo xam ni dañuy yeesal diine moom Sëriñ Aydara mu jaddit la mu jadditam googu nag dafa nangu ñaanu Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa wax ni surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyyan Mustafa tajtahidu loola ñaan googu dafa nangoo ci moom ndax ñi mu defar nekkul ñoo xam ni dañoo noppi ci ñoom ba noppi waaye nekkul tamit ñoo xam ni dañoo judd ci diine yaru ci diine ba ku leen gis xam ni ñii nii lañ mën a mel waaye ñooñu toog ci plateau bi rek ñooñu mën nañ ci misaal mooy ku ci mel ni Cheikh Ridial moomu noonu doon wax léegi Ndakaaru la juddoo fa la yaroo fa la jàng tubaab sëriñ bee ko tarbiye yar ko ba boo ko déggee muy wax da ngay jàpp ni koo xam ne ci daara ji la yaroo loolu nag mooy dëgg-dëgg liggéey bi donte mooy dëgg-dëgg mission bi nga xam ne moom la sëriñ bi di doxal kon daal noo ngi rafetlu kàddu yi bu baax di rafetlu émission bi di ñaanal Sëriñ Aydara mu yàgg fi loolu tànd ak wér di wax ni bu ñuy waxtaane ku mel Sëriñ Aydara fii ci Daaru Muxti nun moom mën nañ ci misaal ndax liggéeyam bu yaatu ci réew mi liggéeyam bu yaatu ci diine ñun mën nañ ci exemple ndax boo ñëwee Kër Massar daara alxuraan bi mag la fa am joo xam ne lépp luy njàngum alxuraan ak lépp luy njàngum xam-xam suñu loxo la ko teg ba doon ànd koog ñun sëñ Sooseloo moomu toog ci plateau bi bokk na ci jàngalekat yi nga xam ne fa lañ nekk lim bu yaatu ñoo fay génne di fa jàng alxuraan ñoo xam ni ña fa njëkkee mokkal alxuraan ak ña ca topp boo toppee seen cosaan amuñu woon maam ju mas a mokkal alxuraan waaw bari na ci lim boo xam ne bu seen maam masaan ñëw ci daara ji buñ daan laaj seen sëriñ ni la yàgg sa maam ko raw ñooñu dañu mujj wax ni ñoo mujj raw seen maam yi ci xam-xam loolu nag la Sëriñ Tuubaa doon def mooy da daan defar nit ba mu jag mu ne dellul say mbokk la ma def ci yow nga def ko ci ñeneen ñi ndax loolu ñun ñi mën nañ ci exemple ndax ñun bi ñu tollee ci jàngal nañu alxuraan ba ñu mokkal ko ñu jàngal ñu xam-xam ba ñu bind ko ñu xam ko waaye nag loolu doyutoon ndax loolu taxul nga xam sa borom waaye nag gindeeku ci yàlla ak gindeeku ci leeru laa ilaaha illallaah yàlla ci loxoom la ko jaarale waaye yemut ci loolu mooy daa fexe ba noonu ñu mën koo def ci ñeneen ba am ñeneen ñoo xam ne jaare nañ ci suñ loxo di gindeeku ko ci baat boobu te loolu moom moo ko def ba noppi nekk koo xam ne nag dafa tabe ci xam-xamam waaw ndax man mii daf may woo 3 heures du matin léeg-léeg ni ma li gars yi di wax naan partagé loolu laa bëgg a def ak yow génne benn ay alxuraan daan ma ci dolli ci xam-xam loo xam ni maanaam ngaa jàng ba jeexal téere yi doo ko xam yemut ak man ci loolu benn bis may seyru ci benn ay alxuraan ci wala taxfu maa laysa laka bi ilmun inna sama wal basar wal fuaad may taxaw ci nit ki lan la njëkk a def ci adduna bi mooy daa njëkk a dégg wala daa njëkk a wax wala daa njëkk a gis fi ma toog di xalaat ci mbaar mi ci la ma woo téléphone ni ma xanaa yëgoo ni sunu borom de nit ki li mu njëkk a def ci moom mooy dégg ndax doom ji bu nekk ci biiru yaayam ba am juróom benn weer day commencé dégg li ko wër lépp ma ne ko wallaahi mbàkke loolu laa doon xalaat kon nag ku mel noonu jamono war nañ koo xam ngir jariñu ci moom waa rawatina ndaw ñi rawatina sëriñ si ndax moom li sëriñ bi doon def rek loolu lay def mooy jëlee nit ñi ci lëndëm gi indi leen ci leer gi te loolu mooy mission Sëriñ Tuubaa daan am na laaj bu ma la waroon a laajaale waaw bismillah waaw ndax keroog rek maa ngi dégg ngay def ay kàddu yu seede Sëriñ Aydara bay wax ni sëriñ bi dafa tabe ci daraja am dëgg la ndax yaakaar naa tabe ba tabe jeex weesul tabe sa daraja dëgg la bay nettali sax foo ngeen daan ànd ba yàgg mun la dootuma ànd tey yow del dem dëgg la yaakaar naa yooyu waaw foofu laa bëgg nga dikkal ma fii ko rek waaw comme que mën naa koo nettali am lu ma bàyyi waaw la mooy tabe ci sa daraja waaw ndax man mii di wax ak yow daayira bi gën a mag Kër Massar tudd daayira nooru daayira ñi nga xam màggal daaru jotee ñaari bis la ñuy def yu ko mag ba nag ànd ak meneen mbooloo bu ko jiitu ñu yoral ma fii màggal kër si bàkkan daf maa booleeg ñoom ni leen boole naa leen ak sëñ Xaadim sama rakk la lépp lu ngeen di laajate laaj leen ko lu ngeen di joxe joxal leen ma ko sëñ Xaadim te lu ngeen def loolu dana sedd sama xol bu safar gi dikkee ñu daan ànd di dem man ak moom mu may gunge ba mu yàgg safar gi ñëw mu ni ma tey du ma dem ma ne ko Mbàkke boo dem danañ weet loolu ndax bëgg nañ nga dem nga ñëw dimbali leen mu ne ma feek ñi ngi may gis di la gis yow duñ la miin daan damay toog bàyyi réew képp nga dem loolu nag ku iñaane rek kam du ko def dëgg la ku yorul cërub yàlla tamit mënul loolu waaye yemut ci loolu mu dajale njabootam gépp ni leen lépp lu waaye di joxe addiyee joxal sëñ Xaadim sama rak képp kuy indi addiyee boo ma gisee gis sëñ Xaadim sax joxal sëñ Xaadim ndeysaan loolu nag loolu li sëñ Tuubaa doon defal borom daaru
loolu ku yor cërub yàlla moo man loolu loolu nag noonu lay doxee ak noonu yëmut ci loolu am na benn bis jamono jee ci ginnaaw rek benn murit boo xam ni dafa am ay barab yu mu yoroon sëñ bi doon ko ñaanal ba aajoom faju mu yëkkati ci ay terrain ne ko jox naa la fa di sëriñ Tuuba ndeysaan bi mu ko joxee sëriñ bi ne ko sëñ Xaadim bi sama rakk la moo yor daara alxuraan bi tooba bu barkeel la jox ko waaye yëmut ci loolu mun ko boo ko joxee tamit jërul misaal ci boppam ngir modeste mu ne ko da ngay def ni waa Daaru Salaam di def mu ne ko waa Daaru Salaam nu ñuy def mu ne ko buñ la joxee ba noppi dañuy jël almet teg ci ne bu la neexee taal bu la neexee defal nu la neex loolu mooy joxe naa ko tuddootuma ko xool loolu bi mu ko defee daane ko bu la neexee nga jaayal ko ca façon fañ toog am na murid bu fa toog daal ni ma benn teere bi fay naa ci 17 millions xoolal rek waaw loolu nag tabe ci sa alal la waaye tabe ci sa daraja la macha allah waaw loolu te yooyu mooy li gën a ndaw nag ci li muy def comme waaw que ndax man mii di wax ak yow fi mu ma jëlee ci yàlla ak fi ma yóbbu loolu moo gën a rëy ndax fanee ci ginnaaw rek laa koy misaal ni man musumaa defal seyru bu yegg nii li Sëriñ Tuubaa doon wax borom daaru ni bu ko daan jàngal téere ba mu xaaj danaa ko li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam te loolu mooy misaal mi ma jël léegi ci ay alxuraan bi du benn du ñaar boo xam ne da lay gindi ci xam-xam di la dolli ba noppi mel ni ku deful dara loolu nag ku yor cërub yàlla man loolu kon nag noonu ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaan naal yi mu yor yàlla na ko mottali amiin baak Sëriñ Tuubaa yii ñu wax nii yii mooy asaka ji mooy li gën a ndaw ci li muy def di koo xam ne nag ko nu ngoo jaamu yàlla waaw man xawma ko man ci jaamu yàlla ndax moom noonu noo dëkk ak moom 4 heures la yeete ci jàkk ji ba noppi moo fay jiitu bu ñu jullee ba noppi ñun dañu duggaat ci biir fatu moom fa lay toog di recevoir gan fa lay toog di fa toog ba 1 heure mu doog a dugg ci biir 3 heures day génnaat fa lay toog ba guddi léeg-léeg day toog ba war a fatu 1 heure jot am ku ñëw gan ñëw mu toog continuer moom bay 3 heures te fajar day génnaat kooku nag aajoy jaam ñi ak mbir jaam ñi moo koy teel te li ñuy wax nag li alxuraan di wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa jaam du gis yàlla ba noppi di waxee bakkanam li ñuy wax nag yàlla képp lañ ko seedeel kon nag moom dafay koo xam ne day cëru borom daaru waaye di ndamam te yaakaar naa si ne ci wàllu xam-xam li Sëriñ Tuubaa bëgg ci xaqiiqa bi mu yoroon mooy fexe ba def nit ki ni ab jullit war a mel ci loolu lay dox te yaakaar naa si ne ndamul Sëriñ Tuubaa la ndax bëri na ñoo xam ne dañ may wax ni ma génnan naa yoonu murid dem ci leen waaye sañe dara tax ma toog ndax mooma delloo si waat ndax li murid yi soxla ñu wax leen ko jamono ji loolu lay wax ndax du jay murid waaye da koy wax loo xam ne bu ci jógee dafay nekk jullit xaqan dafay nekk murid xaqan ba noppi du yàq àddunaam ci dara daal lii ay exemple yu bëree bëri la ndax boo xoolee ñoo ngi toog ci plateau bi rek amul ci kenn koo xam ne daaraa la yar waaye moom moo leen tàggat yar leen ba noppi génn leen ba boo leen gisee nga jàpp ne Daaru Muxti Tuubaa la ñu yaroo loolu nag mooy xaqiiqa bi loolu tamit mooy mission bi ndax Sëriñ Tuubaa loolu doon def dalay defar ba nga baax mu la demal say bokk kooka defar keneen te moom ñi mu defar ñi ngi defar ñeneen loolu nag mooy mbir bi kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg si loolu tànd ak wér ba bis boobu nga xam ne moom lay def suñu borom defal ko ci kàttan amiin baak Sëriñ Tuubaa te bis bi rek ma wane na ak xam yàlla am nag waaw ndax dañu képp ko am cër ci laa ilaaha illallaah loolu mooy sa woote man dama koy wax ne ko jumaam ji mu def maqaama xam gi mu xam yàlla da caa feeñ ndax yàlla dañ koy misaal ci walillaahi masalul a'laa yàlla foofu kawe la moo tax boo seen a jàkka ji dafa kawe ca kaw waaye yàlla tamit dafa taaru bëgg lu taaru moo tax boo demee ci jàkka ji dafa taaru lool kon nag moom yàllaa ko ñor yàlla lay liggéeyal kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér maaram yëpp mat di wax ne liñ ci bëgg a ëpp na lii waaye géej la goo xam ne loo ci tànk rek doy te ñu jël waxtu yi xam naa am na mbokk yu bëgg a dugg kon ñoo ngi leen di ziar sëñ Mahmoudan day rafetlu jotaay bi di ziar kilifa yu toog sëñ Socé Lo Cheikh Ridial moomu toog nga xam ne ñoom ay borom xam la ñuy wax rek rek daanaka li ñuy wax ni daanaka dañuy tudd rek waaye ñu ngi jéggul baax asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Anta nga xam ni mook sëriñ Socé mi ñoo yor fële ci daara ji ci Kër Massar di ko jaajëfal ci loolu mu doon wax rek keroog bi mu ko wax ci sëriñ bi danoo toog ci xaj na suñu ko nettali woon daan ci yokk wala ñu wàññi ci moo tax rek moom dañ koy faral di ko wax ni ko moom miroir la ci daara ji dañuy fa di misaal ni sëriñ bi bëgg murid yëpp mel ko sëriñ bi da ko def ci moom sëriñ Xaadim Mbàkke soo demee fees dal ak xam-xam yaru lool dal lool tey lool waaw lépp fépp foo ko nacc ci ak mbaax nag moom fekk ko ca waaw te it moo tax sax fa ñun dañ koy safoo sax
waaw ndax ñun daanaka buñ gisee sëñ bi buñ ko gisee rek suñu xel day daal waaw kon moom lépp lu mu wax ci sëriñ bi rek jàpp nañ ni waxewu ko ak tey bakkanam waxewu ko ak parce que dafa bokk ak sëriñ bi rek waaye du koy dund te ñu nii tamit lépp lu ñuy jaaxal buñ gisee sëriñ bi moom lañ ci moom la ñuy dem waaw ndax lépp daanaka ni mu ko waxee rek moom it dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax mi ngi ñuy dimbali bu baax a baax a baax a baax li sëriñ bi bëgg ci taalibe mi daal moom ci moom la ko def te ñun moom moo suñu roykaay waaw daanaka lépp daal daanaka même bu ñu jaaxee sax ci masala baa ñu jàkk te dara ci moom la ñuy dem tey nag mu am bëri ñeewant ndongo yi fi mu toll nii ñeewante gim leen yoree rek daa jéggi doyo waaw tey nag ñu ku fa mokkal alxuraan ci loxoom nga jaar waaw te mooy weeru koor bi tamit mooy taxaw mboolem seen ndongo yi ñuy taxaw naafile yi chaque jour amul benn bis boo xamante ni xam dina ko màgg ci naafile yi kon mooy ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak weer ñu waajal ko yar bi na mat sëkk teggin yi na mat sëkk nañ fa yóbbu ak jaamu yàlla bu mat sëkk nañ fa yóbbu tamit ak dund yàlla bu mat sëkk boo xam ne dañuy doon jàjj ci keneen ku mën a doon al busra fi umsiyatin nuraniyatin